ngi jégalu ci parole bi ñu koy defee fii ci Argentine capitale fédérale Buenos Aires ci français ñu naan Buenos Aires ñu ngi fii ci setup bi 1265 nekk en vivo avec Big Deal ak Touba TV Big Dealer nekk ak Big Dealer ak Touba TV di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp ñëwoon nag tey ci vote bi pour leeral Sénégalais yi ne fépp ci àdduna ñi ngi fay woote ay jamono dañ ñëwoon duñu fi woote far yàlla def lépp lijjantiku ba ñi ngi nii waa ambassade bi ñëw nañ suma rak René ñëw nañ ñi ngi présenté vote beeg lépp soxna yaa ngi nii ñi nga xam ne ñoo yor table yi ak yooyu fii mooy mesa uno maanaam table numéro 1 ngi nii ñoom ñi ngi nii ñoom ñoo ko géré kenn ku ne sa assistance toog na fi pour ñu xam ne muy demee waaw ñu ngi nii ci wàllu mbind mi soxna yeeg ñëpp ngi fi René ngoog bon Alpha yow maa ngi ñëw parce que bi ñu njëkk a def léegi dafa kii ci direct bi ñu daal di ñëwaat dellu si fii mooy mesa table numéro 2 muy mesa duwe tamit wax dëgg yàlla kenn ku ne sa ndaw teewee na fi ñu ngi nii nekk ci waar wi ñoom ñëpp maam Falloo ngi noonu bu ñu ku lim rek juum da ngay jël ñëpp bu ko defee ñu daal di ñëw dem la chambre dem ci mesa 3 bi mooy mesa 2 jël ko ñëpp koñ ak koñ gaa yëpp a ngi toog waaw jàmbaat ji taxaw day woote ayca kon ñu ñëw yegg si waaw comme que yàlla dafa def dañoo perdre sans connexion bi bala daw ñu duggaat defaat ko fii mooy mesa 3 maanaam fii mooy chambre numéro 3 ñu ngi nii di woote lépp gis nga bërëb bi ku ñëw jël ñi la saaf def li la saaf dem fii lépp per frais la rayante wuñu xëccoo wuñu ñunu neen la bu ñu paree ci le 24 bi suba le 25 ñun ñëpp ñoo bokk fa ñuy daje kon na rafet rek ku gagné le meilleur ki suñ borom ne moom moo ko saf mu toog ca kanam du président ku jóg yanu ko bu doon ci nàmp la kon ñun duñ sonn ba ñëw fii président suñ borom mooy xool kenn rek tabat ko ne moom la te kooku sóoru toujours mooy ñëw yàlla nañu ko yàlla defal muy ku ñu jig ku gën ci ñun ku ñu may jàmm suñu Sénégal gee talu ñuy dee talu ñuy kii am nañ Alaaji Malick am nañ Serigne Touba am nañ Bu Kunta ñun léegi lan la ñuy daw di reyante suñu biir di dee ñu teg ko fan sëñ Bamba ñaan fa Alaaji Malick ñaan fa Bu Kunta ñaan fa ay waay yàlla nañu yàlla dimbali ci ku baax mu dimbale ñu ñëwoon nag ci Sénat bi ki nga xam ne moo représenté fii parce que Moustapha dafa dem Mendoza beneen 4e bureau bi mi ngi Mendoza ki représenté fii nga xam ne moo nekk ci Sénat bi muy Arfan Diédhiou ñu perdoon nag sànq suñu canal ñu jéggalu loolu daal defar retour bi ñu defaree mbir mi ba pare xam nga système bi moom électronique la rek day neex wala mu naqari. kon nag président Sénat bés bi dañu bëggoon nga dikki si. waaw asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar vraiment di jaajëfal ñëpp ñu fi teew tey ci journée bi di leen jaajëfal yéen aussi ci couverture bi ngeen di couvrir événement bi. donc comme ni ngeen ko xamee rek ci suba ba léegi à 8h15 la ñu commencé élection yi fii ci Buenos Aires. te pour le moment wax dëgg yàlla ça se passe très bien dans la transparence ak la paix. vraiment ci jàmm. nit ñi ku ci nekk jooy nga sa kër ñëw voté vraiment tranquillement ci jàmm. ak ci bonne organisation gis ngeen ni ñu ko organisé vraiment macha allah. ku nekk voté dem sa yoon. di xaar nag résultat yi à 6h incha allah parce que à partir de 6h déjà dañuy tëj bureau de vote bu neexee yàlla. merci beaucoup muy kàddu yu rafet ngeen dégg ko muy Arfan Diédhiou muy kuy taxawal fii ci mbiri sénégalais yi saa su ne mi ngi ci luñ ko woo muy mbiri sénégalais yi moo xam diine ji moo xam lu mu doon rek moom mi ngi ci waaw te kon yal na yàlla guddal fan muy kàddu yu rafet yal na yàlla def balaa 6h ñu fekk fi maanaam lépp daal di jaar yoon. incha allah. nombre de vote bi fi nga toll nii. foo tollagum waaw fi ñu toll nii actuellement nii fi ñuy wax ak yéen nii boo xoolee Buenos Aires ñetti bureau lañ fi am Mendoza ñu am fa benn bureau. waaw. actuellement nii bureau 1 bi ñu ngi ci 146 votants. bureau 1 ñu ngi ci 146. votants waaw. bureau 2 bi ñu ngi ci 138. bureau 3 bi ñu ngi ci 116. boo xoolee Mendoza ñu ngi ci à peu près ay 26 votants. ci actuellement nii waaw 26 votants. donc mën nañ ne c'est acceptable daal lu raisonnable la boo xoolee situation dëkk bi ak waaw ak daanaka lépp xaaj ci inscrits yi gàddaay nañ dem feneen donc ñi fi jot a des wax dëgg yàlla génn nañ ñëw voté si waaw ay jàmbaar lañ quoi wax dëgg yàlla. waaw mu ne la bureau 1 woote na ci 100 ñu ngi ci 146 bureau 2 ñu ngi ci 138 bureau 3 ñu ngi ci 116 Mendoza. ñu ngi ci 26 parce que kenn desatu fi booy xool ñëpp ni Paraguay ni Amérique
waaw li fi di gàddaay nag dem fële moom Angleterre ak yooyu ñoom dañoo dem pour raxasi bool waaye gàddaay gu mag gi ñoom yëpp dem nañ merci Arfan ñu lay remercier daal di ñëw ci sama mbokk joolaa yi fii di leen laaj ba bés bi nuñ ko defee moom it ci assistant yi la bokk kii c'est un ami waaw Sonko ngi nii boo déggee Sonko mi ngi nii Sonko sa mbokk ngi nii boo jëlee pouvoir bi woo ko sant Sonko di dox doxi Sonko di wax waxi Sonko mon frère mon ami nuyul waa Sénégal. ok maa ngi lay nuyu Sénégal nañu passé élection ci jàmm. incha allah ñu am xéwal bu baax a baax. incha allah Sonko nommé le maire. Casamance ok waaw kon nag maa ngi lay nuyu président Diomaye Faye ak rakam Sonko suma rak la maa ngi lay nuyu seen famille yëpp waa Sénégal yëpp maa ngi lay nuyu daal ñu passé jàmm ki woote bi ci jàmm yi ñu am jàmm ci jàmm. na fi yàlla indi xéwal bu baax a baax. amiin amiin bonne chance bonne sortie. amiin muy suma xarit di suma lépp Sonko sa mbokkum Casamance la de dëkkut Njaareem ñun ñu ñooy waa Njaareem moo la fi taxawal bokk ak yow sant kon lépp Sonko na léegi kii man maa ngi fekk mon ami mon frère avec Big Deal mais da ngaa génn ci beneen zone fii Pathé la Big Deal Touba TV ça c'est un ami moom moo jógee l'ambassade ñëw vraiment 3 jours on est ensemble tey mooy le 4e jour vraiment mu ñëw bàyyi yitteem yëpp concentré wu ci mbir mi comme ni ñu ko fi daan defee rek ñu fi njëkk a jaar muy affaire bu rafet noo gisee Buenos Aires. Buenos Aires vraiment di kontaan lool ci dalal bëgg ma dalal yow noonu de l'ambassadeur tamit di la gërëm ci engagement ba nga am ci communauté bi bépp sénégalais bi fi nekk gis naa sa taxawaay. di gërëm tamit communauté sénégalaise bi nekk Argentine surtout particulièrement waa Buenos Aires ay gars yu sawar nañ nekk si dóor bi rek dóor waar gis naa leen vraiment di kontaan lool ci déroulement bi tamit organisation élection yi jàpp ngeen si bu baax a baax gis naa ne gars yi moom foogoon naa distance bi dina tax sax comme dëkk yi nu ñu sorante de participation bi du demee noonu waaye ba fii may wax ak yow 15 heures nii vraiment gis naa ne gars yi farlu nañu ñëw voté si yàlla na ni mu commencé noonu si jàmm yàlla na koy jeexalee noonu li ñaan lépp Sénégal tamit am jàmm ñu ñëpp ñu am jàmm waaw. merci beaucoup mon frère ndeysaan mu ñëw ba ambassade vraiment première année ma ngi nii Argentine bi mu ñëwee wax dëgg yàlla waa conseil bi boole koog man vraiment daal lépp ma gis mu nice respect baa nga fa liggéeyam mi ngi koy def ni mu waree yàlla na yàlla xeeb dolli avec Big Deal nag in the house pare guñ ci yéen ñun ak yéen la ba 18h ba résultat yi génnee kii yàlla samp kooku la amut xëccoo amut ñiiroo parce que ku ko mën a yor rek nañu jàmmal man Sénégal mbaam sax bu ko yoree nañu jàmmal waaw parce que dañu fay warte nekk di reyante 18 missionnaires muy 18 millions habitants ñu ngi ak pétrole ñu ngi ak gaz lañ lañuy reyante kër gu ne nañ fa dugal weer wu dee $400 bu ko defee moodu gi wàcceeg dara Sénégal la nga ne amatul góor amatul waxambaane ñëpp daw nañ am Nicaragua waaye joxal Argentine dellool Brésil ah te ku ñëw na gën a raakaaju fi mu toll boo yaa ngi dof ci àll bi ñee ngi dee yoonu Espagne ngir yàlla yow miy ñëw xaw ma Sonko la xaw ma Yonko xaw ma Yungoo yow la booy yi wooteel waa jooju sant fay naan damay dem ca xar yaak ca kii bu dee réew mi déglu ñu fii waxal lu ñu indi ñu toog bu dee yéen waa Macky Sall yéen kon na ngeen bàyyi sàcc gi bàyyi tyran gi dégg nga bu ñu kenn fat Sénégal ñun ñoo ko bokk gis ngeen ñi leen doon wax booy gëmm dóor booy gëmm xool démb dégg nga li mu wax mbay péex nee na Sénégal bàyyi kenn moomu ko kon nag ñun dañ ñoo yëpp ñun on ne pas respecté ñi la doon gëmbaloo dóor ñu ngi ni ñoom ñëpp daw nañ génn saako yi yow Macky Sall lam tóoro te taxut da nga génn Sénégal yaag sa délégation bul démissionné parce que boo démissionné yaay jël coow li toogal foofu bu dee yaa jël ndam li ngeen continuer bu dee ñeneen ñoo jël ndam li nga toog gérer waaw di leen xamal ne leen Sénégal kenn mënu koo yàq ne bi ko Alaaji Malick di dox Serigne Touba bu Kunta Ndiassane bañ fa taxawee ne alxuraan day am boobu ñun juddooguñu ñu fekk fi Senghor fekk fi Abdou Diouf fekk fi Laye Wade fekk fi Macky nga ñëw indi fi benn gouvernement pàcc woo du ma contre yow mais li nga def lépp dafa war na mën a ñàkk ku wax ñu ne kaso ba kuy waaj a wax ñu ne gannaaw kaso ba waaw léegi nag kii ñëw na xanaa moom xanaa dina dindi lay yooyu te woote ngeen ko assemblée ku wax ñu denc la kay xanaa boobu lay lu da ngeen ko dindi nag maa ngi nii yéen a ma tere gis sama njaboot gi bi lay ak ngeen ma yoral te bés mu duggee Sénégal seen nguur gi jeex ah damaa mën a saaga de Assane maa ko dàq xorom Assane xorom la yor man ma yor poobar ak kaani man li ma yor fu mu ko dëbb pëy mu neex te ci Facebook ba la nag fii duñ fi daje parce que fii ay kilifa dañ ma fiy seetaan mais Facebook bu paate nañ fa daje foofu day saf sap kaani ga day bëlli poobar ga yu kon du ma wax dara sama technicien ñu xaar ba gars yi ñëw deuxième round merci